ma ànd ak handicapé demal xooli sa morom loolu yokk ma jom ma gën a góorgóorlu. jour boobu bi mu la ko waxee jooy nga. waaw bis boobu moom tëdd naa guddi man kase mu tuur xéwal parce que tamit nag ku mu doon yow nag di yow du lu metti moom lu metti rek lay doon bi ma waxee kàddu yi metti na ma toog naa jooy naa mais après xam nga santaat naa yàlla bu baax xam ne lii ma dal nii teguma ko sama bopp yàlla moo ma ko teg bu doon maay sàkk sama bopp maay gën ci kaw suuf waaw ku dul sedd sa bopp nag lu ñu la sedd jëlal. acca jërë ngeen jëf ami internetu Live SN ak Cinevox amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di nuyu kilifa diine ak kilifa aaday di ñaanal aji dawlu yi yàlla yërëm leen taxare leen àjjana ñi nekk si hôpital yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jug waaye ñi caabi féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñi nekk bitim réew borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi mbokk yi tey ñu toog ak ndaanaan koo xamante ne gars yi ràññee nañ ko si ginnaaw Zarko waaye ci kanamu Zarko buy tuus pas yi muy joxe booy bii moo koy génnee di Ndongo nañ ko bàyyi mu nuyoo après ñu dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi Ndongo ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw Doudou ginnaaw baatu 11 bisimilah ina wali yàlla waaw di nuyu àdduna di nuyu monde entier di nuyu suma grand suma xarit suma lépp suma papa sax laay wax muy grand Atou Fall mi nga xam ne bi mu jàppee ba tey bàyyiwul waaw di kontaan ci moom di ko wax ni fi mu jàpp foofu la na ko gën a yokku waaw parce que ñun fi ñu toll nii ay ndaw lañu rek nekk ci yoon bëgg nañu ku ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax Doudou bu ma jógee foofu damay nuyu sama yaay bu baax ajaratu déggan jeg moom mi nga xam ne bi ñëpp bañee moom moo taxaw maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sunu njariñ ak bépp waayjur di nuyu suma mag galas bu baax a baax di ko sant di ko gërëm moom it muy sama waay di sama xarit nuyu naa ko bu baax kontaane naa leen di nuyu zone 7B de Grand Yoff su ma limee damay juum maa ngi nuyu monde làmb ñëpp di nuyu suma mbër suma xarit Alaaji Zarko mu baax mi di la nuyu yow it aussi di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi ñëw seet si ma di leen kontaane maa ngi nuyu sama ménagère Vieux Paulis bu baax a baax a baax a baax jërëjëf. am na solo nuyoo bi mbokk yi dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi rek Ndongo keroog Zarko doon bëre nga àndaat ak moom comme ni nga koy defee d'habitude keroog mu bëre Gris Bordeaux am victoire naka ngeen savourer seen victoire. waaw lii moom duñ na gulet waaw te yaakaar naa ndam gëjul Grand Yoff ndax am naa yaakaar bi Zarko jógee Europe ba léegi bi mu ñëwee waaw mi ngi prouvé quoi mi ngi wane yoonam waaw di ko ñaanal tamit affaire yi gën a yokku waaw di leen wax ni nag des na lu bari man Zarko saa yu bëree bu daanee bu gaayab di zibilé su ma ñëwee dama naan ko mbër mu ne ma waa ma ne ko des na dafa des Zarko tant que jëluñu couronne roi des arènes teg ko ci bopp bi warul bàyyi di ko wax na gën a dëggal boppam ndax fi ñu jëm mooy gën a metti fii ñu jóge de loolu moom xam na ko waaw te monde làmb tamit xam nañ ko ñi nekk ci kaw ñoom xam nañ ni am nañ gan ndaxte bopp si ndax ñëw na waaw. seen digganteeg Eumeu Sène ñu ngi koy lam-laame. waaw Eumeu loolu dafa jaaru Doudou comme dama ko fer ci weewu bëy nee nañ Eumeu Sène ak Doudou Sané ñoo doon jàppale Gris Bordeaux léegi nag jot na moom mu ñëw teg Zarko loxo rek may ko saan ndax suñu grand la du ñu wax lenn loo xam ne moom bu ñu déggee daf ñuy xeeb déedéet Eumeu ndaanaan nga champion nga def nga ci làmb lu ne dañ lay tàllal loxo rek bëgg nga may ñu sens ndax ku ne xam na ne sa tàkkusaan yow ak Zarko bis du ko dàq ci àdduna surtout Samba Xoyaan bi ñëwal nga may ñu sens ñu bëree incha allah. Ndongo Zarko doon bëree combat boo xamante ne mën nañ ne combat examen la si moom pour mën a jot li nga xamante ne moo di grand yi keroog bi muy bëree Gris Bordeaux moment yooyu instant bi arbitre bi di siffler ñoom Ndongo naka lañ def. waaw man moom Doudou boo bëggee dégg-dégg sama tiitukaay Zarko da ko dindi ci man parce que Zarko moom dala koy wax dalay wax sooy ànd ak man bul tiit wala soo demee bay tiit toogal sa kër waaw man moom sama tiitukaay jeex na si Zarko si làmb ndax Zarko moom yaakaar naa ko am cardiaque di ko topp moom léegi ñu suuli la ndax luy tiital doomu aadama rek lay def waaw mais man moom bàyyi naa tiit Zarko bàyyi naa ànd ak moom di tiit Zarko combat moom mbay guy gi laa bàyyi di am pression ci làmbam te moom sax daf ñu koy tere
waaw kon ñun waruñu di ànd ak moom di tiit boo xamee li nga yor non bu ngeen àndee waroo am benn pression Zarko champion la ndaanaan la na ko monde làmb bàyyi xel daa am wàll ci làmb daf ci am cër te da koy jël si Doudou bu ma jógee foofu nag am na koo xam ne faa mu nuyu ko moom suma waay la suma xarit la muy Jal Diop Sangomar aada garant bi yëpp a ngi sa ginnaaw di la ñaanal ndam sa diggante ak la dëgër yàlla na la ci yàlla defal ndam bu sedd guy Ada Fass suma xarit la suma waay la dañuy déggante non man aada man moom mention spéciale aada sama diggante ak moom nekkul sax lu ñuy laam-laame ak moom dafa yàgg yee am na solo Ndongo damay ñëw ci li nga xamante ne mooy sa diggante ak aar ku ne xam na ni Ndongo yàlla def na ci moom aar muy fecc di dem répétition ñenn ñi daan wax Ndongo pourquoi mënu woon dem yelwaani comme ay moroomam Ndongo takk li nga xamante ni moo di tubayam di góorgóorlu yaakaar aar gëm ni aar dina ko fay. waaw dugg nga foo xam ne day dama ciy sawar di ci waxtaan ak ku ne ndaxte koo xamul ni nga koy def rek ni mu la defa tax ñun waruñu yalwaan déedéet amoon li ma waxoon laa lay waxaat rek man ambassadeur handicapé laa dama bëgg handicapé fépp fu mu mun di nekk mu gëm ci xelam ne moom war na mun a jàpp ci dara pratiquer ko mu am lu mu ko may yalwaan kese du solution handicapé yaa ngi fi toog ci ay bureau yu baax yu seer ñi ngi fi handicapé yaa ngi fi di liggéey ay liggéey yu am solo ci dëkk bi déedéet du da nga laago rek da nga war a dem yalwaan man du ma yalwaan man aar laa yaakaar te dama gëm ne dama ciy teral samay waajur te incha allahu rabbi li yàlla di maye bu fekkee jëlu ko wallahi azim dinaa ci yor sama waa famille ñàkk ma ci fayda yaafu suma si sama liggéey la ma gëm ko lool nag am ci courage du xam nga lan laa manqué jàppale kase mais aar amul lu si nit di def te mënuma ko te bu ma amoon jàppale bi ma war a am dëgg wallahi azim fépp fu ñuy dégg ndaanaan dinañ ma fa dégg parce que xam-xam baa ngi fi qualité baa ngi fi mën-mën baa ngi fi mais jàppale bi moo des di déggaat nit ñi sunu loxo rek waaw di leen wax ni ñun xeebuñu xelu kenn nit noo ñëwee ci ñun loo munti indaale xeebuñu la waaw parce que ndimbal du ci poos kase am na ñoo xam ne amuñu doole poos waaye sunu borom dimbali na leen ci xam-xam loo xam buñ la ci jàppalee nga sori fi nga jëm xeebuma kenn ku am xalaat bu rafet soo ñëwee man dama lay jox sama nopp déglu la waaw parce que grand aatu bi ci loolu la ma yar te noonu laay doxee it. wax nga ko léegi say biir wax handicapé yi ñi ngi ci bureau yi di liggéey handicapé yi ñi ngi ci place yu baax yi di jaay tey nga opté li nga xamante ne moo di aar def ko yaakaar ni dina la fay des fois Ndongo dina dégg ay kaddu yoo xamante ne yu ñagas la waaye sa waay jàllal fii ni nga mel yooyu moment yooyu Ndongo naka la lay def des fois nga dem bay bëgg xaddi. waaw loolu moom dëgg la des fois damay dem ba damay bëgg xaddi mais bu ma xalaatee suma waajur wax fa dëgg neex yàlla du ma am tànk ginnaaw quoi vraiment parce que yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci jàmm. sunu borom lii la ñu nattoo mais nan ko jël rek te xam ne sunu borom lii la ñu sedd ci àdduna ñu jàpp ci loolu rek góorgóorlu des fois dañuy dégg ay kàddu yu tiis yu metti mais dañ koy gérer parce que duudu ñun ay doomu aadama la ñaa xeebuñu sunu bopp te sunu waajur yi ñu jur tamit ñoom xeebuñu ñu kon beneen doomu aadama bu am looy taxaw di ko wax tamit ñun amuñu lenn luñ lay wax lu dul xam nga di la ñaanal sunu borom fel sa xel ba sa bopp mën a yaatu nga mën a yemale ñëpp parce que àdduna noonu la tey la ñu gën a gëm li ñuy def tey lañ gën a am fulla ci li ñuy def. yenn moment la ñu wax Ndongo loo xamante ne metti na ko ci aar muy dund tey mu leer na ko ni tey guddi gi Ndongo du nelaw dafa jóge ci li nga xamante ne moo di benn tànn béer wala benn sabar wala benn làmb am wax juñ ko fa wax koo xamante ne wax ji metti na ko trop. waaw du man de sama carrière aar lenn rek laa siy regretté te liñ naan lu mës a ñëw rek dina weesu loolu la ñu wax quoi man bi may soog a débuté si aar si lañ ma dugal si réseaux sociaux yi ne góor jigéen la loolu nekk lu tiis lu ma metti samay parents dégg ko tamit am lu leen metti torop ne damay bàyyi aar mais duudu tey laa gën a jàpp aar nee naa sama waajur yi bu fekkee bu neexee rek nga toog mu metti nga daw buy neexaat du la fi fekk
sama yaay wax na ku ne wax na sama mag bu góor coow nañ ci sax man na leen du ma bàyyi aar lii mooy sama geeñ pay waaw te depuis biñ ma jiiñee loolu ba léegi jom la ma yokk ak courage ndax tegaat naa fi ay pas yu gudd yoo xamante ne fuñ ma faagawul woon ñu ngi ma fay gis kon doomu aadama lépp looy dund rek na dëggu ci yow waaw lii amaana ñi ko def dañ doon xool ndax li may dund dëgg na wala dëgguwul tey laa gën a bëgg aar tey laa gën a gëm ni du wallaay azim li yàlla di maye bu ko nanguwul du ci aar bi dinaa ci yor ñu bari barki Seydina Muhammad loolu sama gëm-gëm la ma gëm ko am si yaqin yoon bi metti na torop nag aar ñetti position la taxawee soo si duggee pour jigéen da ngay am jigéen mais doo tekki soo si duggee pour xaalis saa yoo demee programme mun nga fee ci am xaalis bu bëri mais doo tekki xam nga aar kan moo ciy sonn ki ci bëgg a tekki dimbali ay waajuram kooku yoonam day metti billaay wallaay sama yoonu aar metti na torop mais musuma toog fenn ba sëqat ko maa ngi toog di ko dund ak ngor waaw képp ku ñu ci fekk nag bëgguñu jàppale ubbil nañ ñëpp bunt yi ku ñëw pour jàppale ñu ñun ñu ngi nii xeebuñu kenn waaw mais. nga wax lu am solo. Ndongo damay ñëw si ñetteelu pàcc waxtaan wi rek ak li nga xamante ne moo di message Ndongo tey boo demee Pikine supporteru Pikine fecc côté Pikine lay faral ak mboru Pikine mais Grand Yoff ngay gis ñu am événement wala programme dem jël ñeneen indi leen fi des fois dinañ leen ko def Ndongo moment yooyu naka la leen di def yéen. waaw loolu moom ku ne xam na ne du la neex ndax tey jii nii li ñuy dem di wëri ji ci keneen mu ngi ci yow tey ñun buñ ñu jëlee ci tëgg sabar du bu ñu côté sabar nga yaakaar tëgg sabar rek lañ mun sunu àdduna suñu taxee fecc nga yaakaar fecc rek la nu mun kon pour man li ñuy dem di jëli ji kee di ko fay kuy wàlli yaani sa dëkk dafa tëggul waa li am Pikine am ci banlieue yi am feneen ak feneen am na Grand Yoff aar mu ngi biir Grand Yoff mais du ñun dañoo manqué lieu producteur yu mag Grand Yoff amu ko te da koy jooy Grand Yoff ñi ngeek ay ndaanaan boo duggee ci waykat ñi ngeek ay waykat yu mag yu mën a way ay xale yoo xam ni bu ñu leen tàggatee fii ci kanam mun nañ téye musique nii doguma la TikTok bi way yi fi gën a daw soo xoolee booy yi dëkk Grand Yoff rek a fi nekk. waaw Grand Yoff ñoo ko way tey boo xoolee way yu fi gën a cartonné waa Grand Yoff ñoo ko way kon maison producteur bu mag war nañu ko am fii ci sunu Grand Yoff bi fecckat bi di ci gis boppam waykat bi di ci gis boppam tëggkat bi di ci gis boppam loolu dafa baax ci gox du culture mooy dundal gox mais Grand Yoff ñun dañoo valoriser wuñ sunu culture quoi suñuy artiste valoriser wuñ leen du tey li may dund nii su fekkoon tey Pikine laa dëkk wala Géejawaay dañuy waxante dëgg banlieue bi dañuy dimbali artiste mais Grand Yoff xamuñu aar duñu dimbali artiste ma waxaat ko encore une fois nañu ñëw ñu jàppale artistes yi te yàlla tax ñun li ñuy def faraatu wuñ ko dañ ko dem jàng mun ko comprends nga li ñuy def dañ ko dem jàng ñu mun ko tey bëgguñu dem feneen di jariñ ñeneen tey suñu dëkk la ñu bëgg a jariñ bëgg leen servir mais ñoom il faut que tamit ñoom ñu tourner ñëw teg ñu loxo comprendre nga aar dafa am solo ci dëkk nañ jàppalewaat dëkk bi jàppalewaat réew mi di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm ñi nga xam ne ñooy suñuy njiitu réew mbébét bi ñu am ci dëkk bi suñu borom mottali seen yéene ba ñu yeggali ak seen sago du bu ma jógee foofu damay dellu siwaat fii grand Atou Fall mii kii suma grand la. dinañ ko tëjee incha allah di nga ko gërëm. waaw mais dafa am point boo xamante ne Ndongo nit ñi dañ ko doon ñeemte mooy Ndongo mus na wax benn kàddu ne am na xale bu ma doon bëgganteel yàlla def na problème bi dafa bari ci sama diggante kooku Ndongo sa diggante xale bu jigéen boobu foog nga mayaat ñu ko. waaw du xam nga. àdduna moom lépp ay misaal la waaw te àdduna dañuy wax lépp loo si dund rek jàngat la waaw ndaw soosu ma xëy na suñu borom moo namoon lool rek mu am suñu diggante bëggoon naa ko sonn ci ñëw wax ko sama bëgg-bëgg mu ne ma du ma ànd ak handicapé ma ne ko handicapé bii day bu handicapé yëpp meloon ni moom du ngeen dox ci mbedd bi gis koy yalwaan ndax du am naa fulla de am naa personnalité sama bopp aw ma dara nag aw ma dara waaye am naa ngor am naa fulla am naa fayda ba nit ku ma gis du ma yem fecc bi may def métier bu ñàkk fayda la
ci gis-gis quoi kenn valoriser wu ko dañ ko ñàkkal fayda mais yow mi koy dund en personne yow yaay am fulla am fayda ba ku la ci gis mën la ci naw man noonu laay doxee te noonu laay waxee. mais sa diggante xale bu jigéen bi lan la moment yi yaayam moo bañoon wala waajuram yi ñoo bañ ñal lan la. non du yaayam moo bañ xëy na loolu moom décision boppam la parce que moom laa woo ne ko dama laa bëgg ñu génn mu ne ma yow xam nga sa bopp yow ku mu fekk may ànd ak yow lan la may wax sama àdduna du ma ànd ak handicapé demal xooli sa morom loolu yokk ma jom. ma gën a góorgóorlu. jour boobu bi mu la ko waxee jooy nga. waaw bis boobu moom tëdd naa guddi man kase mu tuur xéwal parce que tamit nag ku mu doon yow nag di yow du lu metti moom lu metti rek lay doon bi ma waxee kàddu yi metti na ma toog naa jooy naa mais après xam nga santaat naa yàlla bu baax xam ne lii ma dal nii teguma ko sama bopp yàlla moo ma ko teg bu doon maay sàkk sama bopp maay gën ci kaw suuf waaw ku dul sédd sa bopp nag lu ñu la sédd jëlal. yàlla lii la ma sédd nangu naa ko maa ngi ciy ànd ak sama ngor ak sama fierté man jàpp ma ne sax handicapé la nit ñi ñooy jàpp loolu mais man dama jàpp ne maa ngi nit ñi ñoo yema parce que lépp lu nit di def maa ngi koy def lépp lu góor di fooye maa ngi koy fooye bu dee fubal maa ngi koy def bëre dama kaa mën lool mën fecc mën a tëgg su ma téyoon moto léegi nga yéemu si yàlla. yow mën nga bëre yow soo paree maa yow ñu bëre. yow day vraiment. sa jaal maa ngi koy gis nii say bëñu wadd nii maa ngi koy gis nii mais du nag bu loolu yëpp weesoo dama bëgg nit ñi ñëw jàppale ma barki Rasulaay autorité Grand Yoff fi bari nañ man amuma xaj ak seen autorité Grand Yoff ak Géejawaay ak Pikine ak fu nit mën a ne di jàppale doomu aadama di dox ci social man nongo maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma waaw parce que bu dul ku mu doon yow di yow soxla naa jàppale lool am naa ay projet ci aar na ma gars yi ñëw jàppale bëgg nañ def ay single am nañ ay test bind nañ teg bëgg nañ def ay clip bëgg nañ taxaw fi nit ñu baax ñi di taxaw fii ku fi ñeme dañ laa dee kenn xëyu rek am ñi fi am ñëpp dañ leen jàppale ñun soxla nañu jàppale sama yaay ci man la yaakaar ak samay mag sama waa famille ñëpp a ngi fi jàpp ma ci dara aar laa am lu ma for mu néew mu bari dama koy yóbbul suma yaay yi gars yi nañ ñëw jàppale ma barki yonent bi nañ ñëw jàppale ma vraiment. mais tey Ndongo am na salle bu mag bu mu nekk wala. waaw nekkoon naa salle bu mag mais dama arrêté parce que tamit tëju bi di répété nii rek gaan te amu dosé spectacle doo def dara dafa metti ngay tëju di répété rek man dama bëgg sama saalu bopp man te su ma amee ñu ma jàppale ma am ko biir Grand Yoff. mais Ndongo yow daan nga jàngal ay tubaab ay nit ñu weex. daan nga leen di waaw am na ay tubaab yoo xam ne dañ buñ ñëwee fii stage yi ñun ñoo koy def. ñoo doon def stage yi mais du affaire yi dafa doy waar da ngay liggéey ba pare gaan gars yi war la fay di la dawloo tamit neexul quoi. dañ lay indil ay nit yu weex nga di leen jàngal ba pare sénégalais yi wëlbatiku du la delloo sa xaalis da ngay wax mu leer. chaque jour ma liggéeyal nit ba liggéey bi jeex nga ne ma su ma yeggee dinaa la yónnee sa xaalis soo yeggee si laa lay gëj a dégg. nañ bàyyi loolu ñun nekk ñu fi pour ñun jàpp ñu aar nii rek pour di fecc nii ci yàlla naa de dañuy indi ay tubaab ñu boole suñu xam-xam ak suñu doole lépp dooleel la jàppale la liggéeyal la ba pare nga dem sa yoon fukki dërëm doo ñu ko jox gars yi noonu bàyyi loolu ñoom bu ñu nekkee Europe duñ joxee tubaab cours da leen di fay kon ñoom tamit bu ñu ñëwee fii nañ ñu respecté ñun nañ ñu joxaat cër fi ñu nekk noonu ñoom moomuñu ko. te jombul kenn ku ci nekk mun nga fa dem nañ bàyyi xel loolu ñu yaatalaat bagage yi du nañ gën a yaatal bagage yi artistes international yi nekk bitim réew ñoo tax may wax nañu yaatalaat bagage yi bàyyi gën a bàyyi xel ndaw ñi nekk fii nii di góorgóorlu parce que ñoom tamit fi ñu toll nii ñoom tolloon nañ fi te bëggoon nañ ku leen jàppale waaw ñoom gis nga àdduna lépp rek tolluwaay la tey jii nii man tollu naa fii ëllëg sama raq da ciy toll wala sama doom dina soxla ku ko dimbali waa léegi yow bu ñu la dimbaliwul nan ngay dimbali waatee ah gars yi nañ bàyyiwaat xel
ñëw bàyyi contrat yaa ngi fi gars yi ñi ngi gagné ay contrat nañ ñëw fii jël feccikat yi booy yaa ngi fi am nañ talent ñu jël leen yóbbu leen liggéey ak ñoom loolu mooy dëgg barke Rasulullah loolu mooy dëgg gars yi tamit dañ dem Europe rek tooga fàtte ne dañ fi bàyyi njaboot ak famille tey fii bëri na fi ñoo xamante ne ay feccikat lañ seen mag yaa ngi Europe jàppale wuñ leen te dañ leen war a jàppale duuru dañ leen war a jàppale Sénégal dafa metti billaay wallaay kaddu bii nag sama mbokku artistes yi nekk bitim réew ñoo moom kaddu bii ngir yàlla lillahi wa rasulihi gars yi delloo si waat leen seen xel ngeen ñëw gëstu seen rax yi loolu am na solo torop waaw jërëjëf Doudou. Ndongo yow la ñu toogaloon tey waxtaan ak yow. xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggoo ndax waxtu bi xoj nañu. waaw waxtu bi xoj nañu li may tàggoo rek mooy sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw di kontaan ci suma yaay bu baax a baax. di kontaan ci zone 7B de Grand Yoff ndax tamit su ma demee tey ba àdduna ñëpp xam ma ba tey sax ay télé di ma wër pour def ak man émission yàlla ak waa Grand Yoff la kon man mënuma am lu leen sut mënuma am lu leen gën man waa Grand Yoff rek laa am maa ngi leen di bëgge bu baax a baax li may tëjee mooy dama bëgg nga joxal ma sama grand bii kàddu parce que moom tamit mun na wax sama enfance lu bari yaa ngi may laaj ci sama ndaw kii mun na la wax ci sama ndaw lu bari ndaxte ci ay tànkam laa juddoo fa laa yaroo waaw di ko sant nag di ko gërëm bi ma jàppee ba léegi bàyyiwuma. xaaral mu sànni si ñaari kàddu rek ndax waxtu bi moom. xëy na nuyu naa leen ziar naa leen bu wér kontaan trop émission bi mënoon nañu ko def ba mu jeex du ma ko fekkee du ma si wax damay kontaan xam ni su ma rek wax na lu rafet man damay doole rek tey dama kontaan tey nar moo sa wax mais tey lu tax ma wax mooy Ndonga dama ko xam maa ko yar am na gëm-gëm te nit ku bëgg boppam la. foo ko fekk nag mi ngi nekk ku dal am fit parce que fi mu juddoo mënul fa juddoo ñàkk fit mënul nekk kan ngay àndal Zarko foo yaroo daaru foo juddoo daaru mënoo ragal li ma si dal mooy Zarko man ak moom ñoo doon footballandoo may football daaru muy football Grand Yoff mu nekk nag guerrier mënoo nekk ak guerrier ku mel ni Zarko ngay ragal déedéet wax na ay points yoo xam ne dama si wax tuuti rek parce que jàppale bi muy wax noonu dëgg la manqué na ko xëy na du lim ni aatu mi may jàppale keneen mi may jàppale mais am na jàppale mais jàppale bi wax dëgg dina ko am incha allah parce que nit moom boo nekkee ndaw gëm sa bopp kenn du la gis lu ñàkk fayda et puis nettal na fi jaar-jaar boo xam te ku mu ko waxul doo gëm moom nettal na jaar-jaar bu diis nag di bëgganteeg jigéen mun la non dama la xool sama morom xanaa ànd ak du nit tey boo yoroon ay milliards taxaw dañ naan yow dañ la koy may kon am na fu ñu la xeebee mais xeeboo sa bopp yow fi nga teg sa bët foofu la te yàlla dina la def may ndam man gëm naa ne di nga am ndam te loolu su ma la ko waxee tey dina am seede ëllëg dinañ toog ba nga ne aatu waxoon na ko si émission bi ñu doon def man moom gëm naa la xam naa la yaay kan xam naa sa talent li des mooy ñu ñaanal la yàlla may la wér dafa am loo xam ne mooy ñaan lépp lay dugg suñu àddina bi ñaanal yàlla mu gën si yow su gënee si yow dina ñëw saa yi bu ñëw war a gënul comme émission bi xëy na xoj nañu li may ñaan mooy waa Grand Yoff Ndonga Grand Yoff la juddoo fa la yoroo waa Pikine du ñëw jàppale ko wala waa Guédiawaye wala waa Fass déedéet Grand Yoff ñëw leen jàppale seen doom teg ko loxo mu dem yàlla na yàlla defal jàmm yàlla may ñu tal fekkee te di nga am ndam bu saw yàlla jaajëf kontaan naa jaajëf. kontaan nañu message boobu nga xamante ne sunu grand bi wax na ko suñu kilifa di ko ñaanal moom it bon vent moom ku ne xam na ni kawman la bitim réew lay nekk di dang-dangi ndeysaan bu vacances am jotee mu ñëw ànd kook famem ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Ndongo yan kàddu ngay tëjeewaat rek. waaw kàddu yi may tëjee mooy santaat yàlla julliwaat ci yonent bi sant sumay ñaari waajur gërëm sama yaay bu baax a baax sant suma waa famille su ma limee damay jum suñu waa kër cat ba cat maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen wax ni seen doom a ngi ñëw incha allahu rabbi nañ jàpp rek li ci kanam rawli bët di sant waa Grand Yoff yëpp sant sama waa koñ Doudou su ma defee émission ba mu jeex te santuma sama yaay ji damay def erreur suma yaay Fadumbuya maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw mère Maafe mère Mbaraxe kooku moo baax ci man gën ci man barki yonent bi yaay Zee yaay Kajatu yaay Zak yaay Aline Diouf di yaay Ndongo di yaay Doudou di sunu yaay yow ku ne xam na ne yaay sunu yaay ji nga xam ne yaa tëddee njaaxaan naay koñ ba ku xiif sa kër lay ñëw ku bëgg sangu sa kër lay ñëw yàlla na yàlla yokk sa jàmm sunu borom bàyyi la fi ba nga fekkee sunu njariñ
incha allah yàlla mun na ko te yàlla na ko yàlla def di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm di gërëm sama ménagère vieux Pawlish Mbaye encore une fois moom jàmbaar la waaw yow waaw moom daal moom tey bu ma demee ba xamanteeg Ada Fass yàlla ak moom la waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax julliwaat ci yonent bi di ñaanal ñëpp jàmm di wax Jal Diop Sangomar Grand Yoff ñëpp a ngi sa ginnaaw ñu ngi lay ñaanal ndam Ada borom Dakar yow amal jàmm sama grand galas kooku du ma ko gërëm duudu kooku dafa gën ci man mag la bi nga xamante ne taxawaayu ma sax tànku mag kooku taxawaayu papa ak doom la ma taxawoo lu ma soxla suba ba ngoon su ma ko wooyee dina ko xar tànku tubayam jox ma ko kon moom tamit dama koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gi-yaram di ko ñaanal liggéeyam boobu sunu borom barkeel ko ba mu mun ci jàppale ñeneen ak ñeneen parce que man duudu man aar dara bàyyi ma fi lu dul bëgg dimbali samay waajur ak am di jàmm yi nga xam dañu yaakaar ci man billaay walaay am na sama xarit yoo xam ne bis bu yàlla sàq suñ toogee dañ naan ma ñun suñu tekki si aar si yow lañ ko yaakaar kon yàlla na yaakaar bi ñu am ci man noonu yàlla bu ko yàlla tas quoi. mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan li muy wax lu am solo la Khalilullah Moussa mi feccal ñoom Youssou Ndour fan yi di ànd ak Pa Moussa kii moo ko formé Fadel mi feccal Ibro Naajo ak Bastion kii woo ko formé am na ay booy yoo xamante ne ñi ngi feccal ay nag yu mag kii moo leen formé kon dafa ñàkk ki ñaan rek na ko nit ñi jàppale waa Grand Yoff encore une fois moom amul lu dul Grand Yoff nit ñi nag des fois mooy li mu wax léegi fii Grand Yoff lu waay di wër ministre ak député ak millionnaire ak milliardaire mi ngi fii ci Grand Yoff suñu international yi ñi ngi fi bàyyiwuñu kenn King Saliou bàyyiwuñu kenn bëri na ñoo xamante ne war nañoo mën a jàppale ndawu Grand Yoff fii te ñi ngi dem di jàppale ji ailleurs ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi nekk ci beneen gox mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen a ñi seetaan te deretu Grand Yoff mooy daw seen yaram ñëw leen ngeen jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk Grand Yoff di def liggéey bu rafet ne moom laay terale suma waajur nango kaddu yi rek la ñu amoon lu ñuy sànni di la wax ni yow it sa yoon yaa koy tànnal sa bopp tey bu la neexoon dem yelwaani wax nga ko lii nga nekk gëm ko boo si gëmee di nga jàppale ñi nga xamante ne mooy say waajur da ngaa tudd koo xam ni ñun danoo def ci moom Formose Mendy lu mu mun ci fecc yàlla ak man la Formose Mendy maa ko doon jàpp di ko teeloo sabar ñuy ànd programme moom it maa ngi koy woo Formose da nga war a ñëw ci man maa ngi lay woo gën a jege gën a yey yow sama waay nga man ak yow dañu am jaar-jaar temps booy sama xarit nga King Saliou Grand Yoff nga dëkk kaa leen ngeen jàppale ñu bàyyi ñun ay ndaw lañ am lu ñu bëgg am fu ñu teg suñu bët li ngeen ñuy jàppalee dañ koy defaat ci jeunesse su Grand Yoff parce que jeunesse su Grand Yoff rek moo ñu ñor waaw luñ fi mën a investir nag bëri na mais xam nga li du si nag li xajul si cin li ay ñoom Cheikh Kouyaté yëpp ay doomu Grand Yoff lañ ñu ngi leen di woo nañ ñëw jàppale ñu ñooñu suñuy grand lañ ñooñu yar si town bi fii ñu nekk ay boy ndaw na ci gars yi ñëw jàpp quoi am na yenn woote yoo xam ne sax day niru yalwaan te du yalwaan mais da ngeen ñu war a ñëw jàppale waaw ndimbal da cay fekk loxol borom daal ñu ngi leen di xaar nag gars yi ñu ngi leen di tàllal loxo di leen xaar te bëgg nañ ngeen jàpp si King Saliou waaw say jaloore ñu ngi koy dégg ci yeneen secteur waaw te gën a jege gën a yey Arafat ak Grand Yoff pour man benn la waaw bëgg nañ nga jàpp si bu baax a baax na gars yi ñëw jàpp si gars yi jërëjëf waay